ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. Cheikh Thioro Mbacké ngi noonu en direct Buzz 221 HD en direct Buzz 221 HD nañu wéyal xam ne moom mooy xam fii ci département bu Mbacké député Cheikh Thioro Mbacké moom ngeen di gis noonu ak ki nga xam ne moom moo di Babacar Sarr gis ngeen ko nee na Ousmane Sonko voilà kon mbokk yi lii moom moo fi am gis ngeen ko nañu wéyal Cheikh Thioro Mbacké Babacar Sarr Cheikh Thioro Mbacké Babacar Sarr nga xam ne tey ñu defee li nga xam ne moom moo di nañu wéy abonné leen te partage live kon mbokk yi yéen ko am en direct fii ci département bu Mbacké en direct Buzz 221 HD la chaîne de gis ngeen ko la chaîne de vérité abonné leen te partage li nga xam ne moom moo di live bi mbokk yi ñoo ngi lay Serigne Cheikh Thioro Mbacké ci biir oto bi mbokk yi dañu wéyal woo ko mu ñëw même terme moom la ah gisee journée bi tey sant yàlla rek sant yàlla lépp li ko waral mooy bëgg jàmm ndax buñ bëgg woon jàmm dina demee neneen mais fan yu néew maa ngi wax patriote yëpp ci àdduna bi ñu préparé wu xam ne Macky Sall li mu bëgg kenn du ko nangu incha allahu rabbi fan yu néew dinañ investir sur candidat investir boo xamante ne dina jéggi day wax bu Macky Sall bëggee jàmm la génn xelam ci ne mën naa intérêt Ousmane Sonko bokk ci élection Ousmane Sonko bu ko teree bokk ci élection ndeyam ju doogu tabaayam dee na Ousmane Sonko jigéen kat yi nga xam ne jàkkan kan laa jël gisee journée bi naka xanaa sant yàlla ak sant Sidna Ousmane Sonko te xam ne ñi ngi woo Macky Sall ci jàmm lañ bëgg
su bëggee jàmm ne may Ousmane Sonko jàmm su Ousmane Sonko amul jàmm kenn du am jàmm li ñu bëgg nag mooy Ousmane Sonko am jàmm Ousmane Sonko amul jàmm kenn du am jàmm ci Sénégal li ñu koy wax nag mooy mu bàyyi Ousmane Sonko Sénégal yi Ousmane Sonko lañ bëgg defal suñu candidat 2024 Ousmane Sonko la amuñu bala amuñu paix Ousmane Sonko la. naka ngeen def ba investir ko. incha allah lu mën a xew ak lu mën a doon bu jëlee suñu bakkan Ousmane Sonko dañ ko investir incha allah waaw mooy suñu candidat. jërëjëf mbokk mi ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax nañu wéyal dina wan li nga xam ne nag jamono ji moom mooy am fii ci débat ana Babacar Sarr. waaw Babacar Sarr bi waaw ñu ngi lay nuyu bu baax. waa Buzz 221 rafetlu nañu liggéey bi parce que fii ku nekkul patriote doo fi teew donc ñun on est des patriotes bu président Ousmane Sonko wootee li ñu war mooy teew te dagal bis bi yëkkati bis bi ba nga xamante ni bii ku sell ki da ci am ndam tax ku sell ki mooy Sénégal Sénégal bu amee ndam président Ousmane Sonko mu am ndam Ousmane Sonko bu amee ndam Sénégal mu am ndam li wër te wër li wër te wër loolu nga li wër te wër loolu la li wër te wër loolu la Ousmane kase doo xool li wër mooy gis nga militant yi ñëw nañ nañu wéyal di leen wan li nga xam ne moom moo fi xew Cheikh Thioro Mbacké jamono ji mel na ne moom dem na Cheikh Thioro Mbacké mi ngi toog boobu journée bi naka nga gisee journée bi tey bi naka nga gisee journée bi tey bi waaw di sant Serigne Touba di sant yàlla sunu borom bu baax a baax a baax di rafetlu taxawaay bi département Mbacké am parce que ñun man li ma waxoon rek lépp lu président Ousmane Sonko nekk man maa ngi ci waaye bala ngeen a xam lii muy def njariñ lum am ak li tax ñu koy def 2024 weesu ñu bëree bëri ñun ñi nañu ko def rek te xam ne lépp lu ñu masaawoo biñ demee ba ca pandaw la rek gis nañu loolu lum ñu masaawoo rek buñ demee ba ca pandaw la gis na loolu njariñ lum ñu amal ak impact bi tax mu koy def moom mi koy deflu xam na ñun ñi ko sës xam nañ li tax ñu koy def ci gàttal daal ñoo ngi félicité département de Mbacké parce que xam nañ ne gëm naa ne procès bi fii la dëkk ndax loolu neex naa justifié parce que à part Dakar même Ziguinchor gii mu dëkk sax li muy am fii ci département de Mbacké ci ay xob amu ko Ziguinchor gëm dëkk kon ñu ngi gërëm waa département bépp di rafetlu taxawaay bi ñun daal li ñu wax rek suñu bakkan la ñu teg ci procès bi la ma leen di wax rek ñetti point la Ousmane Sonko jàppoon la Macky Sall jàppoon mooy fexe ba tëj Ousmane Sonko fexe ba moom mu bokk am 3e mandat fexe ba Ousmane Sonko du bokk te nee naa ñaari ponk yi échec na benn ponk ci des kon dañ gën a jàpp gën a téye te xam ne Macky Sall jeexal na tàkk xam ne Soxna Bator jeexal na tàkk te lépp lu mu ko jaral pour teg fi nit jaral nañu lu ko procès bi jaral nañu lépp Ousmane Sonko jaral nañu lépp parce que loolu lépp njariñu réew mi moo tax ñu ngi félicité daal département de Mbacké xam naa coolee tax wax fi borom bu jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum Mbaye Seck la Pastef Mbacké donc di wax ne boo gisee engagement bi nekk fii ak jeunesse bi nga xam ne Macky Sall li mu bëgg mënut a nekk li mu bëgg mënut a nekk te na ko bàyyi élection présidentielle du am sans Ousmane Sonko bu mu ci bañu nañ ko suñu bakkan nañ ko suñu bakkan lañ ci teg bu mu ci bañu ñu ko ci surtout jeunesse bi nii bu gisee engagement bi nga xam ne élection présidentielle mënut a am sans Ousmane Sonko encore une fois li avertissement on est prêt à donner nos vies pour sauver le projet pour sauver le président Sonko. salaamaaleykum salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatu ñun ay Baye Fall Ousmane Sonko la ñoo du ko manifester ko en contre injustice bi Sonko 2024 na dem palais bi 2024 palais bi moom la ñu xam moom la ñu bëgg
moo nekk nii 2024 Sonko a pale waaw yéen ñaan asalaamaaleykum sëñ Fallou Mbacke Misbah moo leen di nuyu fii nag boo gisee li ñuy fi andi mooy lépp loo xam ne Ousmane Sonko génn na ko ci gémminam ñun waa Touba ak Mbacke dañ koy jëfee patriote yi nekk Sénégal ku nekk xam ne Mbacke mooy patriote yi nga xam ne ñoo ëpp Sénégal boo demee Ziguinchor waa Touba ak Mbacke ñoo leen man Ousmane Sonko ñoo leen bëgg ñu xol loo wax ñu def ko loo ñu tere bàyyi ko yal na la yàlla sàmm yal na la yàlla kattanal di barke sëy namat loo bëgg loolu lañ bëgg loo bëgg bëgg di ko wasalaamaaleykum nañu wéyal li nga xam ne moom mooy xew ci département bu Mbacké jamono ji yenn ci askan wi yëkkati nañ ko fii ci département bu Mbacké nañu wéyal bu baax a baax ci la wane image yi nga xam ne moom mooy am fii ci département bu Mbacké mbokk yi nañu wéyal gis ngeen ko en direct la ci Buzz 221 HD la chaîne des vérités bi ñu koy defee saa su ne saa bu ñu wàccee ci terrain bi ay information yi wax waaye itam Sonko nañu wéyal Sonko laale en direct ci Buzz 221 HD la chaîne des vérités gis ngeen ko abonné leen te partagé li nga xam ne moom moo di live bi mbokk yi loolu rek ngeen ñu mën a jàppale en direct la ci Buzz 221 HD la chaîne des vérités gis ngeen waa ji gis ngeen dongo bi mbokk yi li am fii doy na waar mbokk yi li am fii doy na waar en direct la Buzz 221 HD la chaîne des vérités fii ci département bu Mbacké gis ngeen ko gis ngeen ko gis ngeen maire bi gis ngeen maire bi gis ngeen maire bi gis ngeen maire bi mbokk yi lii doy na waar xoolal ma lii xew fii ci département bi mbokk yi gis ngeen ko mbokk yi li ne mooy am fii ci département bi abonné leen te partagé li nga xam ne moom moo di live bi mbokk yi loolu rek ngeen ñu mën a amal en direct Buzz 221 HD la chaîne des vérités la chaîne des vérités ñu wéyal live bi mbokk yi abonné leen te partagé li nga xam ne moom moo di live bi mbokk yi en direct Sonko, vive la liberté avec Ousmane Sonko. Jusqu'à la mort, toujours avec Sonko. C'est Sonko qui va libérer le pays. C'est Sonko qui va libérer le Sénégal. Nous sommes fatigués en même temps à ce moment avec Macky Sall. Il retourne à chaque instant. fii gis ngeen ko comme kàddu yi mu yëkkati gis ngeen mbokk yi li nga xam ne moom mooy xew fii ci département bu Mbacké en direct le Buzz 221 HD la chaîne des vérités abonné leen te partagé li nga xam ne moom moo di live bi mbokk yi en direct la fii ci département bu Mbacké gis ngeen ko li moom mooy am fii ci département bu Mbacké mbokk yi en direct la abonné wooy déet waay non li mu def wóorul
wóorul wéyal ni sëñ bi non non bi moom duñ ko jël moom bi moom wóorul ñu wéyal en live Buzz 221 HD la chaîne des vérités. waaw ñun la waa Sonko ñun ñooy ñi gëm Sonko te di ko topp di topp programme am bëgg ko ànd ak moom di ko fal nag 2024 li may xamal Macky Sall mooy borom barrière yi mooy yor réew mi 2024 incha allah lu mu woote nag jël ko ci wuyu moo ñu teguloo ñu teg bu ñu woote leen ñu wuti ko gis nga population bi bépp toppawuñ Sonko lenn lu mooy gëm gum gëm boppam ak wax di wax fulla ak fayda. merci beaucoup voilà kon mbokk yi ñu gën a wan li nga xam ne jamono ji moom mooy xew fii ci département bu Mbacké lii moom moo fi am comme ni ko gars yi digle woon voilà kon mbokk yi lii nañu wéyal image boobu